dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi ñu dooree ko rek ak mbirum xale bu jigéen bii di wékki turu Asnia moom nag xaw naa rey waa Ndakaaru rawatina ñi nga xamante ni rek seen bi moo nekkoon tukki moom sax xale bu jigéen bii bala ñoo ñëw ak yéen bi yoon li nga ko jàppee ci fàttali jàpp nañ ko fi kaso mu tëdd 2 at rek moom nag liggéeyam sax moo nekkoon daal di encaissé ay nit yu nga xamante ni dañuy bëgg a dem ca diwaanu Espagne te jaar ci gaal gi loolee sax moo waraloon ñu jàpp ko daal di ko tëj ñaari asu kaso waaye nag bi mu génnee taxul benn yoon mu bàyyi lii di njublang ndax bi yoon liggéeyam daal moo nekkoon daal di waxtaan ay nit bëgg leen yóbbu ca diwaanu bitim réew rawatina Belgique ak Canada ak yi ci aju moom nag da daan waxaale ñoom ba 5 millions waaye yéene saay buñ d'accordoon di leen di laaj avance téeméeri junni bu leen encaissé avance boobee nag kenn du leen déggaat fenn moom nag ni mu feeñee sax moo di daf ci am ab xale bu góor bu nga xamante ni gannaaw waxtaan ak moom ba daal di jël téeméeri junneem la ko daal di def rendez-vous ci benn ambassade bu nekk ca Ndakaaru kookee sax ba mu demee lañ ko ne fii daal amoo fi rendez-vous ndax li nga yor maanaam wérul benn yoon wala sax kookee daal di porter plainte tombeek nag xale bu jigéen boobee ndax na ñu bëri ñu nga xamante ni ci waa Ndakaaru lañu daal di bëggoon tukki moom nag sax li nga koy toppee moom moo di escroquerie moom nag lépp nag ñu ngi ko jàppee rek gannaaw ba nga xamante ni police bu Ndakaaru daal dina koy tànn pièce jàpp ko biñ ko jàppee sax fekk nañ ci moom lu toll ni ci 34 passeport ay faux documents de voyage waaye itam ay carnet de facture yu nga xamante ni lépp moom moo ko manigancé woon moom xale bu jigéen bi nag di wékki turu Asnia daal di reconnaître nag mbir yu nga xamante ni moom lañ koy toppee ànd ak naataango bii di wékki turu Thiam ñoom nag démb ci àjjuma gi la ngeen daal di présenté ki nga xamante ni moom moo di procureur li ngeen di toppee nag moom moo di escroquerie au visa faux usage de faux mu nekk nag ñaareelu yoon bu nga xamante ni mu ngi koy daanu ci loxo yoon ci ay naxaate ngir bëgg yóbbu nit ñi ñu daal di tukki ñu dem itam ba tey rek foofee ca diwaanu Kaffrine daal di wax nag ci jàppante yi nga xamante ni amoon na diggante gendarme yi ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di ñu dëkk foofee ca diwaanu Ngodiba nekk ci département bu Kaffrine ñoom sax daanaka dañ leen a defeere woon ca parquet ba li ngeen doon toppee rek moom moo di trouble à l'ordre public waaye itam action diverse daal di gaañ itam ab ku nga xamante ni daal ab gendarme la waaye itam destruction de biens public loolu lépp nag nekk mbir yu nga xamante ni loolee lañ leen doon toppee ñoom nag sax li ñu doon xiix ñoom sax li ñu doon xeex moom moo daal société boobee di Osfor maanaam Ofor daal nekk rek ab société bu nga xamante ni daal moo leen doon alimenté li nga xamante ni moom moo di ndox te ñoom sax seen tension mu ngi commencé gannaaw facture yi cher yi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ba ni sax ñoom loolee duñ ko daal di faj dañuy dem ci diwaanu Jaxaay wax nag itam ci beneen mbir ci ñetti nit yu nga xamante ni dañu na daal di defeere ca parquet foofee ca diwaanu Ndakaaru ñoom nag ñetti dealer yooyee dañu leen a jàpp ñu yor 86 kilogrammes de chanvre indien ñoom sax daanaka nag seen maanaam dil daal mu ngi doon réalisé wu diggante Kër Massar ak li ko wër ñoom sax waa commissariat central bu Kër Massar ñoo leen daal di teg loxo ñoom nag mu nekk nag coup bu nga xamante ni métti na loolu ci ñoom maanaam 86 kilogrammes de drogue bu nga xamante ni daal fekk nañ ko ci seen loxo am na ko nga xamante ni daal moom moo nekkoon ca bopp ba moom sax doon bubboo ni que ab commerçant bu mag la waaye nag gannaaw boobee muy kenn ku yóoki turu M Sow MS Diallo waaye itam keneen ku yóoki turu TS ñoom ñëpp na ñu daal leen jàpp daal leen yóbbu ci kanamu yoon ñoom sax defeer nañ leen vendredi démb li ngeen toppee itam moom moo di association de malfaiteurs détention et trafic de chanvre indien waaye itam nag jamono bii ñoom daal nañ leen defeere ca kaso bu Ndakaaru ngir xool ana fan la wanante di mujj ak gëtëm ñu daal di àddu itam ci mbiru bijoutier bi maanaam tëgg bi nga xamante ni daal moom am na lu toll ci 42 ans moom itam démb daal nay présenté wu foofee ci tribunal bu Ndakaaru liñ koy toppee nag moom moo di moom nag li ko doon toppee rek moom moo di daal di dogaale benn xale bu nga xamante ni dafa jàngi woon école ba mu wàccee nag mu daal di koy def ci yoon bi tekki li nga xamante ni moom moo di lamam gannaaw boobee sax moom itam lañ ko daal di jàpp yóbbu ko ca police boobee sax lañ ko daal di defeere waaye moom nag mi nga xamante ni moom moo di waajojee nga xamante ni daal ab bijoutier la démb nag tribunal daal na koy bàyyi ndax nag gisuñ benn preuve bu nga xamante ne daal wane na ni que moom liñ koy toppee moom moo ko daal di def moom sax ñu ngi ñuy xamal ni que biñ ko tegee loxo nag fekkoon nañ ci moom daanaka
11 bracelets yu nga xamante ni ay xale ñoom ñoo ko moom waaye itam sax fekk ñoo ci moom itam ay bijoux yi nga xamante ni ay client ñoom ñoo ko daal di moom wala sax moom biñ ko jàppee daal dafa daal di weddi li nga ko doon toppee ndax jàpp ne nag moom ci niñ ko dogalee dafa doon yóbbu ay bijoux yi nga xamante ni lépp nag ñii di ay client ñoom ñoo ko moom donte nag moom bàyyi nañ ko mu dem waaye itam foo fekkee ke diwaanu Dakar ñu bëri nemmeeku yenn saa yi ay xale dañ leen di dogale nangu li nga xamante ni moom moo di seeni ay takkaay ñii seeni jaaro or la ñuy nangu waaye itam ñeneen ñi itam yenn saa yi seeni lam ak yi ci aju lépp lu nga xamante ni daal takkaay la dañ koy daal di nangu ci ñoom ñu daal di wax itam ci mbiru Ismaïla Madior Fall moom nag sax nekkoon fi jëwriñ ci jamonoy président Macky Sall mi fi nekkoon président ba woon moom nag mii di Ismaïla Madior Fall ñu ngi ñuy xamal ni que daal dinañ koy réintégrer ci maanaam fonction professeur titulaire à la SIP foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moom nag ay naataangoom sax xam ne nañ ni kat moom mi nañ koy réintégrer ci arrêté numéro 0001 L99 du 3 mai 2024 loolu nag naataangoom yi nga xamante ni daal ñoo bokk foofee ca SAES ñoom ñoo daal di xamale mbir moomu ci jamono bu nga xamante nag ñu bëri ñu ngi doon yuuxu jàpp ni daal kii di Ismaïla Madior Fall dañ koy affecté foofee ca IFAN mu nekk nag mbir mu nga xamante ni bu doon dëgg la ay naataangoom duñ ci ànd benn yoon ndax nag jàpp nañ ni ko dogal boobee daal dafay mel ni nag mbiru politique ndax kooku di Ismaïla Madior Fall bokkoon na ca ña nga xamante ni daal ñoom ñoo doon jàmmarloo ci wàllum politique ñii di régime bu bees bii nii. ñu dem ci diwaanu Thiès kaay daal di wax ci lycée technique professionnel Monseigneur François Xavier Ndione de Thiès foofu nag étudiants yi daanaka démb ci àjjuma ji dañoo daal di banque seeni ay yoxo ne nag ñoom duñu jàng ndax nag leen rek moo ko waral moo di seeni ay paiement yi nga xamante ni jotuñu ko ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di ñu daal leen di fay li nga xamante ni moom moo di seeni ay bourse bëri na nag kii li ñu sirngee moom moo di nag am ay problème yi nga xamante ni lu mel ni transport waaye tam souvent daal di faj yenn soxla yi nga xamante ni dafay dëppoo ak lii di seeni njàng waral nag étudiants yooyu nekk foofee ca lycée technique bu Thiès nag jamono bi taxaw temm nag di revendiquer lii di seeni ay bourse ñuy duj baaraam nag kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi di docteur Abdourahmane Diouf ngir mu daal leen di wuy si démb ci àjjuma ji kii di Pape Alé Niang nekk nag directeur bu bees bu RTS daal dinay def passation de service am moom nag mu ñëw ci kër gi nga xamante ni daanaka nag askanu Sénégal yëpp ñoom ñoo ko moom loolee sax moom ci boppam moo ko daal di xamale gannaaw nag bi mu ñëwaatee ci itam anam ba nga xamante ni tabbee nañ ko jaajëfal ci di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci confiance ba waaye nag lenn rek la xamle parce que du xabaar bii di Pape Alé Niang li mu xam ni rek daal moom moo di télé RTS bi askan wi ko moom ndax nag sénégalais yi ñoom ñooy cotiser seeni ay alal di ko ci dugal kon nag leen ni rek la gëm moo di daal askan wi la leen neex ak la leen nakar yëpp dafa war a jàll ki télé boobee moom sax ñëwaat na itam ci RTS nag position bi mu war a doxee ndax nag li mu gëm rek moom moo di RTS daal télé la bu nga xamante ni naam dafa war a wane itam activité yi nga xamante ni état du Sénégal daf koy def ndax nag moom li mu gëm moom moo di état du Sénégal nag activité yi nga xamante ni rawatina yii di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye nag loolee anaam farata la nag ngir RTS daal di koy fësal waaye nag warul tax benn yoon jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy dund suba ngoon bu dégg bëccëg ñu jaarale ko ci télévision bii di RTS kon nag moom Pape Alé Niang jël na service démb waaye tam nag di woo ña nga xamante ni ñoom ñooy ay naataangoom parce que du xabaar te mu gidi leen nag ñoo àndandoo doon benn joxante loxo ngir nag liggéey Sénégal jaarale ko nag ci xarale yi wane xibaar yi waaye tam fexe daal ba bépp sénégalais bu nga xamante ni daal am nga lu nga xamante ni daal bëgg ko fësal ci biir réewum Sénégal ñu jaarale ko ci télévision bu mag bii di RTS moom nag mu daal di remplacer ka nga xamante ni moom moo di Racine Talla ci ay témoignages sax gis nañ itam ci yenn taskatu xabaar yi fa nekk itam daal di jaajëfal kii di Racine Talla waaye itam di ñaax bu baax a baax seen directeur bu bees bii di Pape Alé Niang gën a defaral li nga xamante ni daal moom moo di taxawaayam waaye itam gën leen a dimbali rek ci la nga xamante ni rek moom moo di ànd doon benn keneen itam ku def passation de service am itam moom moo di Cheikh Bamba Dièye moom sax itam moom lañ tabb foofee ca AIBD aéroport international Blaise Diagne moom nag mu wuutu jàmbaaru Thiès joojee nga xamante ni rek moom moo di njiital mouvement Siggi jot na di Abdoulaye Dièye nag itam nekk ko nga xamante ni daanaka sax am na fa lu ëpp ñaari at doxal fa liggéey bu mucc ayib waaye nag moom itam
démb daal dinay joxe li nga xamante ni rek moom moo di lengey kii di Cheikh Bamba Dièye ci aéroport nag bu nga xamante ni liggéey yu bëree bëri ñu ngi leen di xaar rawatina nag barki démb ñu nemmeeku fa nag ay jéey yu nga xamante ni am nañu fa waaye tam taxul benn yoon nag kii di Abdoulaye Guèye ay naataangoom yu nga xamante ni daal ñoom la doon liggéeyandoo foofu tatagal nañ ko jaajëfal ko waaye tam ci liggéey bu mucc ay bi nga xamante ni def na ko foofee ci aéroport international Blaise Diagne ñu daal di wax itam ci mbiru suuf ba tey dem foofee ci diwaanu Fandène foofu nag daanaka sax ña nga xamante ni rek ñoom ñoo fa nekk rawatina nag ñuy askan wa fa yeewoo ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di ñu jox leen seen wàll ci suuf soosee di mbuurkat ñoom nag li ñuy revendiquer moom moo di juróom-ñeent hectares yu nga xamante ni daal dañ koo jox commune bu Fandène loolee sax daanaka am na gis nañ ñu nga xamante ne ay impacté lañ yu nga xamante ni daal jàppale ni ñoom bërëb boobee di mbuurkat waroon nañ fa am ñoom itam seenu suuf ñoom ñii nag nekk foofu ak diwaanu Fandène di tàllal loxo ñii di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am waaye itam kilifa yi nga xam te itam ñoo nekk ca collectivité territoriale yi ngir daal ñu mën leen jàppale itam ñoom waa Fandène ñu mën a jot li nga xamante ni moom moo di seen wàll ci suuf soosee ñu daal di wax itam ci mbiru kii di Clédor Sène moom nag daal dinay wax daal nakar bi nga xamante ni am na ko ci gestion des affaires bi nga xamante ni daal président Macky Sall ak yeneen responsable am amaloon nañ ko ci gouvernement ba weesu moom nag ci interview bi nga xamante ni amaloon na ko moom mii di Clédor Sène daal dina critiqué nag départ président ba woon di président Macky Sall li mu jàpp rek moom moo di kookee dañ ko waroon convoqué waaye sax yamul foofu dañoo war a convoqué itam képp ku nga xamante ni daal yaa ngi woon ci nguurub Macky Sall ba woon ndax jàpp nañ nag ñooñee ñu bëri ci ñoom daanaka dañoo saax-saaxee alalu réew mi ñii daal di créer ay société maanaam yu nga xamante ni daal dañuy jur xaalis yu nga xamante ni moomuñu ko waaye itam ñii daal di créer ay agence immobilier di jaay suufu réewum Sénégal loolu lépp nag nekk nag mbir mu nga xamante ni nakari na ko loolu moom mii di maître Clédor Sène waral sax moom nag li mu jàpp ne moom moo di njiitu réew mi fi nekk di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a woo kii di Macky Sall ak ñoom ñu ñëw rendre compte ñii di sénégalais yi ñu daal di wax itam ci intersyndical des travailleurs des collectivités territoriales ñoom nag ñu ngay wuyandi di amal li nga xamante ni rek moom moo di seeni grève gannaaw nag semaine bii di ñëw daañu defaraat beneen grève bu nga xamante ni daal dañ koy biisaat waaye loolu nag taxul benn yoon ñu faale nag la nga xamante ni daal kii wax na ko muy ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires Moussa Balla Fofana moom nag sax daal dina doon wax ni que ñu fexe daal ba régler problème boobee une bonne fois pour toutes ñoom ñii nag di intersyndical bi nga xamante ni daal moom moo ëmb collectivité territoriale et ñoom daal dinañuy reprendre li nga xamante ni daal moom moo di semaine bii di ñëwaat encore beneen grève bu nga xamante ni dañ koy biisaat leen ni rek moo ko tax a jóg moo di ñu jox leen seeni gëdd waaye itam fexe daal ba ñu xam ñoom njëriñ bu nga xamante ni am nañ ko fii ci biir réewum Sénégal dañu koy daal di tëjee rek ak itam mbirum sport wax nag ci làmb bi nga xamante ni moom moo war a am diggante Tapha Tine ak doomu Guédiawaye boobee di Balla Gaye 2 fan yi yëpp nag ñu gis ay images yu nga xamante ni mu ngi génn mel ni daal internet yi ñoom dañoo xaw a jaaxle ci poids bi nga xamante ni doomu Refane bi am na ko muy Tapha Tine ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di kookee ndax normal war na toll noonu yéen nag ci ay gëstukat ci wàllu làmb rek jàpp ni loole nag sport rek moo ko mën a maye ndax nag kii di Tapha Tine nag dafa gëj a am combat waaye nag jamono bii digganteem ak Balla Gaye jaral ko lépp lu nga xamante ni daal bu ci amee ndam mën na cee génnaat yëkkateegu dem ca kaw a kaw ñu bëri naan sax est-ce que itam kii di Tapha Tine daal bu daanee kii di Balla Gaye ba xam di nga ko jox kii di Eumeu Sène mi daan raku Balla Gaye lu ci mënti am daal jamono bii làmb bi daal li bës moom moo di combat bi war a am diggante doomu Double Less bi di Balla Gaye 2 ak kii di Tapha Tine mbokk yi lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi di leen jox di léegi suba ak jàmm yeneen i xibaar ànd ko Thiès Info jërë ngeen jëf